salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen tey nag soupe chinoise laa leen indil suñu ingrédients yépp a ngi noonu am nañu foofu suñu coriandre suñu oignon vert suñu kaani sofia poivron vert jaune rouge benn tomate fraîche suñu gingembre ngi noonu suñu laaj suñu benn doomu soble suñu ay ginaar ñu raxas ko fulli der bi daal di am suñu champignon noir gis ngeen ko nu mu tam dañ ko émincé ba mu sew am suñu ñëw maam soja xorom ak poobar ñu daal di jàll ndànk ci cin bi daal di teg ndox bi ba mu commencé di tàng ñu daal di jël poivron vert jaune rouge yi daal di koy tëmbal daal di koy laal soble benn doom bi la ñu xaaj ñu ne noonu ñu daal di jël suñu ay lu xaw a doy dina ci baax daal di ko ciy def ci gingembre def benn kaani sofia pour goût daal di jël suñu benn tomate fraîche moom tamit mu ñëw ci xew mi ñu daal di def suñu oignon vert daal di laal suñu coriandre nokkos bu ñor laa ngeen di am foofu noonu laa koy tuddee man nokkos bu ñor daal di jël suñu ay ginaar daal di diigal ndànk gis nga ko noonu ñu daal di commencé assaisonner xorom ak poobar lañ ci daal di laal xorom bi lu yem rek ndax dañuy ñëw def ci soja comme ni ngeen ko gisee daal di ciy laal ñu maam bi lu xaw a doy gis nga ko mu ngi nii lu xaw a doy lañ ciy def ndax daf ci am solo ñu daal di tëj bàyyi loolu yépp ñor ñoom ñépp miinante gis ngeen ko nii suñu légumes yépp ñor na ginaar yi ñor na li ñuy def mooy jël benn plate seppi ginaar yi dañ koy sefet ba mu set dindi yax yépp duñ ko ciy delloo daal di jël suñu blender nag mooy mixeur bi commencé seppi légume bi ci mixeur bi gis nga ko légumes yi dañ koy seppi ñoom ñépp ba mu set sama nokkos bu ñor laay seppi daal di koy soog a nokkos nag seppi ko ba ndox bouillon bi clair ñu daal di jël benn luusu ñeex def ko ci mixeur bi comme ça mu mën a may doole suñu mixeur ñu jël suñu vermicelle chinois daal di ko cay sotti jël suñu champignon noir moom it sotti ko ca gis nga ko ni daal di koy tëj ñoom bàyyi ñoom ñu ñor le temps que ñun ñuy mixer suñu ay légumes gis nga ko nii ñu jël suñu légumes yépp ñoom it mixé leen ba ñu nooy nepp de sorte que mën nañ ko ci delloo sans pour autant ñu tamiser ko gis ngeen ko nii couleur bu la koy daal di jox immédiatement xet geeg goût bi nag je vous raconte pas gis nga ko nii ñu daal di bàyyi mu tuqi bax ñor ñu daal di jël suñu ginaar si fet nañ ko à côté ba mu pare gis ngeen ko noonu dindi yax yépp dañuy ñëw daal di koy delloo ci suñu supp ñu ko delloowee ci supp bi li ñuy def mooy bàyyi mu ñor bax ñu daal di jël suñu huile d'olive def ko ci huile d'olive bi indi parfum indi rafetal suñu supp ñu daal di jël suñu persil chinois ak suñu oignon vert émincé ko ba mu sew daal di ko cee sotti nekkee pëyi tuuti lingom bi moom mënu cee ñàkk neex la koy def bay bëgg a dee gis nga ko nii suñu supp daal di nay pare lii lañ leen indi loon supp bi neex na loolu ci koor boo koy lekk jëlaat sa lingom di ko ca paccal ndànk-ndànk je vous raconte pas mi ngi noonu essayé leen ko tey nag sama recette tey bi moom sama ay doom laa koy may ndey seen laa koy may Ami Collé ak Sonia waaw ñooñu laa ko tibbal tey di leen wax ni nag bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé bu leen amee ay questions ci commentaire yi la merci beaucoup à Ngati